Sénégal njaay Sénégal njaay nit njaay olof njaay Dakaaru du Jóob njaay njóobee nañ leen Dakaaru njaay la Dakaaru njaay la de njóobee di Louga lañ jóge ñëw kokki lañ jóge ñëw jiital leen mais Dakar njaay la sant waaye njaay mu jar njaay mu jar te barkeel waay kon nag moom dafa am lu mu bëgg yéen dama bëgg ngeen dégg ko gor la de dafa ñëw siyaar ji fële te naru woon ñëw maa ko jox ndigal mu ñëw siyaar sama dëju njaga bi dem siyaar ñëw yëkkati xéwal jox ma ma ne ko dox yaa ngi waajal daaru moo ànd ak Cheikh Jibi mi xam ne kóllëreem la ñoom ñaar ñoo ànd ak Ahmed mi ànd dafa ndoolu ne mu ne ko ne maa ngi ñëw te xeebaluñ suñ dara de moom xeebaluñ suñ dara mais nit boo amee cër tamit danga koy nangul cëram góor dañoo fannaaw mais kii bu nekkee suñu biir bëgg yàlla nekk gaynde nekk jàmbaar bu taxawee ci tànt jël yor casque taalibe Cheikh Moussa wax loolu dañ koy ndamoo dañ lay tiitaroo dañ lay ndamoo dañ lay tiit dañ lay faaroo ma ne ko da ngay ñëw mu ne ma dee sang bi du ma ñëw quoi parce que nangam ma ne ko ankay ñëwal mu def ite ñëw mais dafa war a dem nii ma ko ñëwal ba démb bi ñibbi si maanaam ba Bilaal la ñëw mu ne ma moom kay nee na comme nga soxna ma jox ne mu ndigal dina ñëw te du ay njisal de lu yàgg la ñi xam nañ ci dara avant may am oto damay jox oto avant may oto am déet fu ne jaar nañ fa nit bu lay defal lu baax man boog nii laa mel soo ma defalee dërëm dama koy wax de dërëm dama koy wax de man la ko ma defal lu baax ma ko Seydou Omar sa mbokk la yéen ñaar yéen a bokk Sonko saa léegi moom dañ naan daan niroog Sonko léegi man noonu la ko bëggee moom ci moo kii waali xam nga Bodian ñoom ay waay lañu moom moo leen nekkal bi ñoo na ci la bokk yàlla xam na ne baatin moo yor saayir moo am de baatin moo yor saayir de waaw su ko defee yow dañ lay fasal rek si gàttal bëgguma xaalu waaye nit ku baax nga li mu bëgg daal mooy nee na Sonko am mandat bi moom waaye Sonko la Sonko jël mbir mi moom mu nekk premier ministre lii la bëgg waaye dama bëgg góor yàlla yëpp fasal ko loolu ndax loolu bu amee suñu ndam la ci gàttal bëgguma la téye. yow doon nga dara ba pare ko xam yàlla doon nga dara mais li am solo ba tax ma bëgg mooy gore ak kóllëre gis nga mbir yàlla amul tànk ginnaaw foofu laa doon waxee mbir yàlla ñun suñu mbir amul tànk ginnaaw bi ñu tàmbalee fee suñu bët bi lu mu gis lu ma xool bëgg ko yàlla mën na ma kaa jox barki Mawlana Cheikhuna Cheikh Assane waaw moo tax ñoo bëgg la mu ne waay lii ñu ne ma ko bëgg ko rek sang bi moo am xamul tax bëgg yàlla dogu ci yàlla ak boole wu ñu wax lenn pays bi yàlla boole ma ay jàmbaar nag kon ñu ngi leen di jaaraamaal seeni góor ak seeni jigéen kii nag nañ ko ñaanal mu am doole lool Abou Bilal am na sama tudd boo xam ne mi ngi doon kor yi moo amel mi ñoo indi ay ndox kooku daraja kooku sax xam naa peut-être moo am lii maam Binta magam a nga ne Babacar kii Ahmed Ndiaye mooy magam doomu yaa ami Cissé la doomu Cheikh Moussa doomu Baba Mbaye Ndiaye Barxam Ndiaye la moo toog ne Ahmed Ndiaye xaritu xale yi la ki nga doon tudd si noonu 16 décembre boobu te ñëwoon indi ndox yi seen sëtu Cheikh Moussa di xanaa moo tax sax ñu xaw maa xàll ñu xaw maa baaddil ñu xaw maa baaddil waaye loolu yëpp makkaama la loolu yëpp yàlla moo tax suñu loxo nii waaw moo tax suñu loxo xëccu ñu ko de kon mais nag ñu ngi siy sant si gërëm su ko defee loolu moo ñu indi fii dal yi ñoo fi dalandoo dama egsi rek nga dal xam nga loolu am na lu muy tekki emboj ma egsi dal rek nga dal ak xaal bii dama egsi dal rek man toog ko junne ma maire ngi ñëw maa ngi soog a jël kàddu ci dañuy gàttal ruux lu ma gëj a am laa am nag tey ruuxoo ma tertu si keral ma indi ma tii ci dal bu bees bi ma ne xol dafa sedd damaa gis li may wax laa gis
te fa lañ jëm li ma lay léeb nag ne la ñëwal man xam naa ko def nga yow li ma la waxoon def nga ko boole ko loo xam ne bëgg naa ko nag su baree nag ma xalaat ma ko wa diis day am solo yàlla na yàlla gërëm yàlla na yàlla barkeel li nga wax dégg nañ ko li ma la waxoon def nga ko ñu ñoo si des kon nag dañ ko fasal te yeeyu ko mu dem kilifa la te yeeyu ko mu dem lii rek mooy mbir waaw bala ñu koy fasal nag dañ koy jox ñaari kàddu moom tamit comme kilifa la mu jël ñaari kàddu lu mu ndaw après ñu jox la nga sant wala ñu jox la ba pare jox ko daañu jox la ba pare lu ñëpp nga après jox ko mu jël ñaari kàddu mu tere la ko auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin mbokk yi ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah ndigal caabi la rek bu ëppee bu du ubbi bu yeesee du ubbi li sang bi waxoon rek doy na monsieur le maire ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziare Cheikh Abou Bilal Diatta maire Kër Massar Sud la wax dëgg yàlla ku ñëw ci gàmmu daaw jéeg bi xam ni góor yàlla la bu sap-sap ak yàlla bu dégg yàlla bu comprendre ñeme li muy dund nag wone ko ñu ngi lay ziare di la dalal bu baax di la tatagal ci sa ëtt ni ko sang bi waxee noonee la demee yàgg na yow ak jibi mii yàlla def ngeen faslante kóllëre di ñëw daara ca lépp fi la ñu fekk mu yàgg lool boobaak tey bawoo yàlla na yàlla gërëm kon nag du gan ci kër gi waaye am na ñoo xam ne xëy na duñu ko ràññee ni ko sang bi waxee nit moo ñaanal boppam ñaan biir la xol a koy def xaasa am na xaama am na xaasatil xaasa am na nit a koy dogal boppam fay dépendre ci ki ngay ñaan loo na nga mel ca moom ak la nga mébét loolu la suñu borom di dogal kon nag duñu def lu dul yëgal mbooloo mi rek ki fi ñëw muy meeru Kër Massar moo fi teew seet si kilifaam xaritam soppeem sangam di léppam lii dafa yàgg du tey wala démb de dafa yàgg cosaan la muy ànd ak Cheikh Jibi mii seen kóllëre dëgër lool muy ñëw daara ja ñëw na fa guddi ñëw na fa bëccëg kon ñu ngi lay tatagal bu baax di ñaan yàlla it li nga mébét yow bëgg ko suñu borom dogal la yoon boobu mu leer nañ mu bañ a am benn pakk lii lañ lay dogal lii lañ lay ñaanal ku baax nga ku gore nga ku tabe nga ku yaatu nga ku maanu nga lii lañ xam ci yow yàlla na yàlla barkeel jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah